Arafa barab bi Serigne Moustapha May Mbacké mi ngi ko sanc gannaaw waajuram Serigne Modou Habib nekk fi di fi jaamu yàlla di fi tarbiya ruuxu taalibe yi ba dëkk bi ni mu mel tey gis ngeen ko lu ñuy yittewoo ci ab dëkk rek am na fi lamp yaa ngi fi forage baa ngi fi téléphone baa ngi fi kon jamono yam koy sanc bàyyi ko koso ci waajuram Serigne Mahamadan ak léegi wuute na lool moom sang boobu nag di Serigne Moustapha Maymuna bokkoon na ci ay mébétam néegub yàlla ci pàkk bi di Arafa loolu moo waral bi mu fi bàyyi ko ci atum 2000 ak fukk ak ñeent Serigne Mbacké mi toog ab jataayam ñetti at rek la ca teg 20 fan ak ñaar ci weeru avril atum 2000 ak fukk ak juróom-ñaar 22 avril 2017 ba mu jotee ndigal ci ay kilifaam dëppoo woon ak 20 fan ak juróom ci weeru ndeyi koor di rajab ñu daje fii ci njiitul Serigne Abbas Mbacké mi doon ñeenteelu xalifa borom Daarul Muhti ngir teg xeeru jumaa ji bi ko Serigne Abbas tegee nag Serigne Mbacké ànd na ak njabootuk Serigne Moustapha Maymuna ak taalibe yi Serigne Moustapha Maymuna ak jullit yi nga xamante ni bii bëgg nañu lu baax ngir tàmbali liggéeyu jumaa yi Arafa ñeenti at ginnaaw bi nag danoo fas yéene ñëw tey ngir won leen liggéey bi ba ñu ko dooree ak fi mu toll léegi nu fas ci yéene ànd ak ki nga xamante ni bii moo saytu woon liggéey bi conception projet bi moo ko def di Serigne Moustapha Fall dana ñëw ak nun ci conception projet jumaay Arafa. maa ngi tudd Mamadou Moustapha Fall architecte la man maa concevoir jumaa ji ci ndigalu sëñ Mbacké bon comme ni ko sëñ Mbaye Gueye waxee jumaa ji dimension bi 16,80 m la sur 21 mètres bon ñu ngi ko concevoir mais am na couloir périphérique boo xam ne de 2 mètres bu ceinture jumaa ji donc emprise u jumaa ji yëpp soo xoolee 20 mètres la 20,80 m la sur 25 mètres donc capacité d'accueil jumaa ji mën na def ba jusqu'à 700 personnes mën na ko capacité d'accueil sans couloir yi bon conception bi nag c'est sur la base d'étoiles soo xoolee vue de plan bi c'est juróomi étoile la ñeenti étoile ci ñeenti côté yi ak benn étoile ñeenti étoiles yi soo defee vue de dessus bi ñoo tolloo bon mu am benn étoile bu mag bu yore bu yenu coupole bi boobu 2 trames de 4 mètres la 8 mètres sur 8 mètres la moo yore coupole bi bon mais à l'intérieur ci jumaa ji comment nu ñu defee distribution bi mooy dañoo jël des trames de 4 mètres 20 sur 4 mètres 20 moom la ñu jël trame donc trame bi yëpp c'est égal donc même des jouer sur la décoration trame bu nekk ce sont des c'est si biir nga xam ne dañ ko carrelé de 4 mètres 20 sur 4 mètres 20 nga xam ne décoration bi yëpp ñooy nuroo ñooy nuroo si biir daal en gros c'est comme ça extérieur bi aussi même façade bi comme ni ñu concevoir projet bi sur la base d'étoiles façade yi aussi c'est sur la base d'étoiles lañ ko defaree. bon ouverture yeeg porte yi aussi comme je l'avais dit que nag dafa nekk jumaa ji ci trame 4 mètres 20 lay 4 mètres 20 de tous les côtés trame de 4 mètres 20 la au milieu de chaque trame dañ ci dugal ci accès fenêtre yi ci la ñuy accès fenêtre yi ak porte yi
nga xam ne day épouser aussi de l'extérieur. Si tu regardes la façade day épouser forme étoile bi dafay intégrer aussi forme étoile bi. Donc du am benn rupture ci vue bi ngay gis ci façade bi par rapport fenêtre yeeg poteau yeeg ak forme étoile. jumaa bi ñaari soror la, ñaari soror yu 28 mètres muy limu Touba. Bon ci penku bi dafay am tamit mais ay soror mais yu gàtt lay doon, gàtt yu nga xam ne sous forme d'étoile moom la am. Donc soo xoolee daal presque ñeenti soror la, ñaar yu gudd ak benn bu gàtt. mu am benn coupole au centre boo xam ne juróom-ñetti tram lay boole waale mu nekk 8 mètres sur 8 mètres, coupole de 8 mètres sur 8 mètres. coupole mooy xutba si wolof. gannaaw Serigne Moustapha Fall nag Serigne Khadim Diop mi nga xamante ni moo yor mbirum sawara wi war a def installation courant bi moom it yëkkati na ay kàddu jëmee ko ci liggéeyam boobu nga xamante ni mooy wàllam ci jumaay Arafa. waaw jumaa ji moom niñ ko bëgg a liggéeyee bu ko yàlla dogalee incha allah bëgg nañ mu bokk ci liggéey bi gën a moderniser ci liggéey yi moom liggéey bi gën a moderniser ci liggéey yi bëgg nañ jumaa ji bokk ci bu soobee yàlla. bëgg nañ tam matériel bépp matériel boo xamante ni si maanaam indi nañ ko fi mu doon matériel qualité ndax la ko tàmbalee ci fondation bi ba ci cuivre yi nga xay moom lañ war a def ci fondation yi ba ci yi nga xay moo war a répété ci kaw sorol yi tonnerre yi ak lépp sóoraale nañ ko ci biir liggéey bi. sóoraale leen ci câble yi nga xamante ni si maanaam moom la ñuy liggéey chantier yi demandé nañ ko yëpp ba moom lañ installé ci yëpp ci biir fas na yéen daal bu noppee liggéey xam naa lenn àdduna sax lenn lu fiy dund di wéy yombul waaye fekk nañ fekk jumaa ay jaa ngi taxaw liggéey bi continuer di taxaw ndax protection bi ñu def bi ñu demandé xam nañ ko li ñu ci nisar xam nañ ko matériel bi ñu ci demandé xam nañ ko. kon kay sëñ Mbaye dañuy ñaan yàlla matériel bu ñu demandé rek yàlla na yàlla dogal mu yem bañ andil ñu ko gaawaayu liggéey bi nag mi ngi aju ci matériel bi lépp yem rek. waaw waajal nañ ko bu baax waajal nañ tib yi waajal nañ kaabal yi ba fi ni fu ñu àgg rek repère rek la ñuy jël mi ngi mel ni ab joxoñ ci alxuraan rek fu ñu àgg rek repère la ñuy xool jël fee rek. am nañ tam ay téléphones yoo xamante ni si tey bu ñu àggan ba ci liggéey bi téléphones yooyu moom rek la ñuy rof ci suñu nopp couleur sangam nan la nga jox nu couleur sangam nan la nga jox nu ko noonu rek lay mel maanaam dina yomb ci nun daal du jafe moom bu soobee yàlla. ginnaaw Serigne Khadim Diop nag ki nga xamante ni mën nañoo wax ni moo doon jëwriñu liggéey bi maanaam di coordonnateur bi di Serigne Aliou Lo moom itam kaddu yi la yëkkati. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Babacar ginnaaw bi ma la nuyoo sant la maa ngi lay gërëm te di la jaajëfal ci sa taxawaay bu rafet ak sa liggéey bu rafet doon indi ay kaddu yoo xam ne ni day mottali kaddu yu fi jiitu bi yàlla dogalee sëñ Moustapha laqu sëñ Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñam ci tool bi bi mu diisoo ak njabootu sëñ Moustapha ginnaaw bi mu amee ndigali kilifaam ci la teg xeer wi pour liggéey bi ndax dafa xamoon ne sëñ Moustapha benn mébét rek la amoon mooy jumaa Arafa ji mu daal di sóobu ci liggéey bi noonu ci la wooloo Moustapha Fall mi nga xam ne architecte la nekk Touba waxtaan ak moom ci projet bi daal ko ci jox ndigal Moustapha ci farloom ak ci xereñam ci fan yu gàtt mu daan ñuy jébbal li ñuy wax plan d'architecture bi plan d'architecture bi mooy plan boo xam ne ni dañ koy rëdd ci këyit nga xam ne mooy jëmbal jumaa ji ba nga xam ne nii bu sottee noonu lay bindoo waaye plan boobu rek taxul woon ñu mën a sóobu ci liggéey bi dafa am beneen plan boo xam ne nii moo ko doon war a mottali ni li ñuy wax plan béton armé bi plan béton armé bi ku ñuy wax sëñ Modou Lo nekk ca Ndakaaru di ingénieur civil moom moo ko defar plan béton armé bi mooy plan bi nga xam ne nii mooy tax jumaa ji dëgër gi war ba mën a yenu boppam ak ñiy julli ci biir ak leneen lépp luy ne ci biir jumaa ji ginnaaw bi jotee ci ñaari plan yooyu daje ci suñu loxo ci la sëñ bi woote daal di teg xeer wu njëkk wi ñu daal di sóobu ci liggéey bi nag ñaari
pàcc la benn bi moom la ñuy wax gros œuvre. Gros œuvre mooy bépp liggéey boo xam ne nii day laaje béton ciment suuf ak fer ak ndox loolu la ñuy tuddee gros œuvre mooy pàcc bu njëkk bi. pàcc bi ci topp mooy seconde œuvre. seconde œuvre mooy lépp loo xam ne ni day taaral jumaa ji diggante carreau peinture électricité li ñuy wax étanchéité ay bunt ay fenêtre ba ci tàpp yi nga xam ne dañ koy lal ci biir jumaa ji pour julli. pàcc bu njëkk bi mooy gros œuvre bi mën naa wax ne buñ xaajee liggéey bi téeméeri xaaj mën nañoo jàpp ne juróom-ñeent fukki xaaj yëpp liggéey nañ ko ba sotti na. li nga xam ne moo des ci li ñu war a liggéey ci lu jëm ci wàllu tabax li ci jiitu mooy sooroor yi yeggale leen fa ñu war a yegg ca kaw ndax sooroor yi bu ngeen seetloo dem na ba maaseeg taxawaayu jumaa ji waaye dañoo war a yegg ci kaw diggante fi ñu commencé ci suuf ba ca kaw fa ñu yem 20 mètres la ak juróom-ñett la war a doon. buñ bàyyi ko ci sooroor yi dinañ liggéey li ñuy wax acrotère. acrotère mooy miir bu gàtt boo xam ne nii day nekk ci kaw jumaa ji wër ko ba nga xam ne nii bu yàlla dogalee nit yéeg ci kaw du mën a daanu ci suuf moo koy aar. foofee ca kaw aussi ca dal ba ca kaw a kaw am na liggéey buñ fa war a def pour xaalal yoon yi ndoxi taw yi ay yoon yoo xam ne ni buñ dalee ci kaw dañu mën a wàcc ci suuf. am na leneen lu ñu fa war a tal lu mel ne tapis ñu koy wax étanchéité mooy tax ba ndox mi même bu fekkee ndox mi dafa tàcc ko du seep ci biir jumaa ji. leneen li ci des ci wàllu tabax mooy miir boo xam ne nii day ëmb jumaa ji ci biti ci ñeenti xibla yëpp pour mën a aar jumaa ji ndax jur gi di bañ di dugg ci biir jumaa ji. loolu moo fi des ci wàllu liggéey li ñuy wax gros œuvre lu jëm ci wàllu tabax. léegi leneen li ci des beneen wàll bi mooy seconde œuvre bi. boo jëlee lu mel ne bunt yi ak fenêtre yi lépp weñ lay doon liggéey nañ ko ba mu sotti mi ngi ci biir jumaa ji lépp liggéey nañ ko kon li bëgg a des mooy carreau suuf gi carreau poto yi miir bi tam lenn ci miir bi dinañ ko carreau biir ak biti ba nga xam ne nii day tàmbalee ci suuf ba dab bunt yi fa ñuy jeexee biir ak biti danañ koy carreau. bu loolu jàllee wàllu rajo nga xam ne mooy jottali julli gi bu ñuy julli ak nodd yi ak wàllu làmp am na tam beneen pàcc bu am solo mooy luy rafetal jumaa ji lu koy taaral mu ñuy wax décoration. xubba bu mag bi ngeen seen ci biir jumaa ji loolu lépp dañ koy décorer ci kaw ba ci suuf. poto yi dañ koy karo poto yi féete biir ak yi féete biti yëpp dañ leen di karo donc ci gàttal daal foofu lañ toll ci liggéeyu jumaa ji. donc di soññaat mbooloo mépp pour ñu gën a takku gën a farlu ba yéene jin am suñu yéene jin am mu yegg ci jàmm. ñi ngi dolli di nuyu sëñ bi sëñ Mbàkke bi nga xam ne mooy suñu jëruñ ci tool bi di ko ñaanal moom ak njabootug sëñ bi. njabootug sëñ bi mooy njabootug deretam ak njabootug xolam suñ booloom kàttan na leen may leen wér may leen kàttan may leen wér gu yaram ak gudd fan ba liggéey bi ñu yeggale ko niñ ko bëggee ba mën a commencé yeneen sumb. salaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi kon lii la ñu àndoon ak yéen rek mu jëm ci liggéeyu néegub sunu borom bii ci dëkkub Serigne Moustapha Maymuna di jumaa yi Arafa. ñuy ñaan ci darajey Serigne Touba ak borom Darou Mouhty Serigne Mbacke yàgg fi lool ak njabootu Serigne Moustapha Maymuna nu yàgg ci seen gannaaw di ñaan sunu borom. liggéey bi nga xamante ni moom Serigne Mbacke moo ko dooroon Mbacke yàlla na ubbi jumaa ji te julli ci ay ati at yu bari wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.